lu doy waar mu doon li nga xamante ne bi tey lu yéeme la Abba def benn sortie ci Pape Cheikh ñu laaj ko mu wax bu rafet. malgré Pape Cheikh mi ngi ci ay jafe-jafe mais nee na Pape Cheikh sama nit la. Pape Cheikh sama frère la Pape Cheikh xaritam la maanaam kaddu yu rafet yooyu Abba génnee teg ko ci kaw Pape Cheikh te ñun ñu bëri yaakaaruñu ko woon noo ko jàngatee. Abba nit la parce que nit mooy seedeel sa moroomu jullit lu baax. parce que nit bu mu nekk ci jafe-jafe ba nga yaakaar ne du génn ci jafe-jafe yi ba nga wax loo xamante ne boo liggéey bu génnee doo jàkkaarloog moom. parce que journaliste yi dañ lay poser ay questions de. yow nag boo naïve sa xel gàtt nga wax lu ñu lay xeebee boo ëllëgee bu jëmm jooju boo jàkkaarloog moom di nga réccu lu bari. Abba nag ni mu def cëram la da koo war a def. parce que liñ ni bu noonu nit lebalee ker. da nga koy fay guddi yi. bu la nit lebalee guddi. da nga koy fay àdduna. Abba loolu la def Pape Cheikh da koo lebal lu baax rek mu delloo ko te nit la rek te macha allah borom xol bu rafet rek mooy seedal nit borom xol bu rafet. macha allah ñu dem ci beneen point day nee naa nag point yi tey moom. dañ koy def ndànk-ndànk rek tepp rek te buñ ko yuree ndax xam naa ne développement bi ngay développé nii moom wax dëgg yàlla moom neex na ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy seetaan Ndeye ñu dem ci Kouthia. Kouthia bu feebaree ba tey on a vu que ne moom itam nekk ci benn coin di fajom wax dëgg yàlla sonalul kenn te wax naa ko nee naa def na fi tàkkusaan bu ne bégloo na fi bu ne Kouthia moom itam mu feebar bi mu feebaree itam ba tey taxawu bi nga xamante ni war nañ ko taxawu mu des loolu est-ce que Kouthia mérité na loolu. dama lay nettali benn anecdote gis nga kooku moom. xolam moo ko rëkkatiwaat. ndax AVC du feebar bu ndaw de. dëgg la. Junior. AVC sa gémmiñ sa tànk sa loxo bañ. yaa ngi dégg nga wëlbatikuwaat wiraat bay mën a def say sketch yi nga doon def. xoolama ko wallu. dëgg la. dooma laaj gi sax man la xoolama ko wallu. man dama daan défilé ñi may seetaan xam nañ loolu. kan yow. man. maa ngi daan défilé Xaadim Sarr yal na ko yàlla yërëm gaañu na daaw première kooru daaw la gaañu. dëgg la. dañoo amoon benn programme kin fak place. maa ngi moom ñu ànd entre 50 000 man ak moom ak benn copinam ñu dem ba ci porte bi ñu may ko ñaari billet mu dugal copine bi ak moom. ñu bàyyi ma ci biti. ñu bàyyi maa ngi dugg ci biir réglé la billet fàtte ma dama toog table service libre. Kouthia toog ak man ni ma soxna si yow li nga sañse nii lay def fii mënumaa wax na moo waxee damay jooy. te boobu yaa ngi ci biti. maa ngi ci biti. ma ne ko man ki ma àndal na expliqué ko mënuma mais pourtant amoon na yéene pour dugal la. mais xaaral ma jox la 5000 nga jël fi taxi dem ñibbi ma ne ko Kouthia ma ne ko fii du ma fi jógee te ay kii bi soirée bi jeexul. kii il faut ma wax ko boppam te tey laa koy mujjee défilé. mun ma noo àdduna amul solo te ku jekku day baale. moom Kouthia. mu wax la loolu. woo benn ku nekk ci biir ni ko kii sama sœur la dama bëggoon ndax doo ma dimbali mu dugg mu ne ko non bii bu doon 10 000 dinañ ko mën a dugal mais 50 000 la. Kouthia toog non affaire bu doy waar laa lay nettali. ndeysaan daa ngi wax lu doy waar. gis na bi mu toogee. moom mu war a jouer avant Demba Guissé bi ñu woowee ni Kouthia moo war a dugg. dafa leen wax ni leen Demba Guissé na jouer place am parce que moom dafa am benn élément bu muy xaar. élément boobu man la doon bañ a dem bàyyi ma si biti. bi mu Demba Guissé jouer ba pare kii nu mu tudd kii na Fatou Guewel moom jouer. après nag ñu ne Kouthia moo war a dugg foofu nag mu ni ma mënatuma reculer bàyyil ma jox la 5000 bi nga dem man ko bàyyi ma toog fii rek ma daal di toog mais bu ma duggee daf ne leen sama sœur mi ngi ci biti te aw ma billet bi ma ko dugal si la ma am ko ma fekk ma toog ni ma yaay sœuru Kouthia man ko am ma kaay dugg si salle maquillage fi ñuy maquillé xale jigéen yi ma dugg gis ma duggee foofu toog tuuti rek beneen grand yi ñëw ni ma yaay sœuru Kouthia mu ne ma mu dugal ma gis na waaye ji ma àndaloon bi ma ki ma waroon dugal te bàyyi ma si biti dafa ma gis tiit ni ma kan moo la dugal ma ne ko yow dama la faale ba soirée bi jeex Kouthia moo ma defal loolu geste boo xamante ni wallahi wal azim geste bu rafet. fu ma jullee dama koy ñaanal gis nga feebaram bi dama koy ñaanal di ko ñaanal moo tax ko na lii yàlla xol lay fay Kouthia borom xolu or la borom xolu jamaa dama lay wax ni la gis nga àdduna nañ rafetal suñu xol yi nit dara da koy dal ñu ni kii lan moo tax mu mérito lii mais na xoolaat xolam
dara ñëw ci yow mu metti loolu nit ñi di la jooy la nga xëy yàlla simple la nga taxaw melaan ni nit loolu mbir la Kouthia xolam la ko yàlla fay. dëgg la xolam la ko yàlla fay. xolam la ko yàlla te ba nit ku baax te ñi mu jàppale tamit bari na. Amina Poté ku ko yóbbu ci télé bi. Kouthia. keneen nag keneen ku leen yóbbu ci télé bi. ay Mbaye Kouthia ak ñoom ay Mbaye Kouthia ku leen fa yóbbu. dëgg la ak ki fi gaañu woon noonu. waaw ki gaañu woon noonu. Njaay ñoom ñëpp moo leen fa yóbbu. mais dem nañ ba dañ doon wax ni Kouthia dafa jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci ñooñu. nit ñi li ma lay wax rek nañ rafetal gis nga nit bu bëggee yàq diggante nit ak nit day jël ay sos teg ci diggante ba. mais Ndeye est-ce que seetaan bi ñu koy seetaan nii maanaam Kouthia mérité wul li non wax gis dëgg yàlla nga Kouthia mérité wul li parce que tàkkusaan bu ne def na ko ci Sénégal. bëggal na paa yi bëggal na xale yi bëggal na mag ñi man sama jëkkër Kouthia ko daan daaneel. ndeysaan wallaahi. macha allah da daan ree Kouthia xam nga Sénégal gi ñu ne xam nga lu fi ne yow booy dund wér dara dalu la nit ñi bëggee la de. mais boo amee benn gàllankoor bu ndaw nit ñi fàttala te noonu du àdduna ki la doon bégal ki tax nga daan ree ñu nekk ci loolu hôpital yi bu ñu xoolee Kouthia bég mais kooku su nekkee ci ay jafe-jafe amuñu taxaw bu ñu ko war a taxaw faj ko ba mu wér mais yàlla faj na ko. dëgg la. te xam naa ne du ñàkk ne am na ku ci dugal loxoom kon ki ci dugal loxoom ñun xamuñu ko mais kooku yàlla la yàlla fay ci lu baax li nga def. macha allah. macha allah am na solo ba tey dañuy desandi rek ak ki nga xamante ne bii moom moo du Kouthia. wax naa la ko nee naa la mu nekk nag ku baax nekk ki nga xamante ne bii jàppale na ku nekk ki nga xamante ne bii tey on peut dire que ne defal na lu baax ku nekk Ndeye si yow si sa xalaat ki nga xamante ne bii tey moom moo di Kouthia. maanaam lan la ko sénégalais war a fayee ndax nag wax dëgg yàlla wax naa la nee naa la mérité wul lii tey est-ce que jotul ñu defal ko cagnotte boo xamante ne bii tey lépp luñ ci am ñu yóbbul ko ngir rek. waxuma sax ngir mu faju sax mais ngir mbégte bi nga xamante ne bii ko doon jox Sénégalais yi ndax ku ne xam na ne 18h fu mu masaan a jot 17h ñëpp dañuy taal télé bi di xaar ki nga xamante ne bii moom moo di Kouthia. loolu laa la wax dama ni xam nga am na ku doon wax ni boo leen bàyyee ba ma dee ngeen may tuddee ay koñ wala ngeen may tuddee ay kii. ay monument duma leen ko baal ba ngeen di dee. gis nga dafa jot moom Kouthia ñu defar ko lu rëy loo xamante ne àdduna yépp koy xam. nit war naa mën a tabax kër ba mu rafet sax moo bële ko dugal ci Kouthia. dëgg la di ko daggal salaire te liggéeyul. ba xam nga ni mag ñu baax ñu ni ñu daan def ci lu baax am na man gis naa koo xamante ni liggéey na ci service wallaahi ba retraité. dëgg la service bi mànkoo lu mat 45-42 personnes ñoom ñoo doon dajale ñoo fayee ko. ba bu weer bi dee salaire am dina am salaire de 300,000 te ñooñu waa ni mu doon liggéeyal ñoo ko doon jox ñoo ko téyel ba mu génn àdduna. di ko jox ba mu yoree ci këram ba ñu génn mais lu baax loolu pourquoi ñii mënuñu ko def ñoom ni mu toogee nii ñoom fi mu doon liggéey waroon nañ ko dajaleel ñoom ñëpp duñ ko mais salaire nit bu ne. ku ci génne woon benn 5,000 rek. ñaata nit 100 personnes rek benn 5,000 ñaata nit la ñaata loolu sa xaalis ñu jox ko te yàlla rek tax. dimbali ko te yàlla tax defal ko sémor boo xamante ni dinañ ni lii Kouthia la. mais nit ñi dañ lay seetaan boo liggéey ñoom ba dem sax mu gëtuñu booleel sa seen vie Kouthia fi mu ne bokkatu ci vie wu nit ñi de mais yàlla yëkkatiwaat na ko te incha allahu rabbi ñëpp ni dinañ ko déggaat. macha allah macha allah. macha allah Ndeye mu nekk li nga xamante ne bii nag on peut dire que ne ñu ngi la ciy jaajëfal lu baax a baax ci développement bi nga xamante ne bii développé nañ ko.